mbokk yi ñu ngi leen di lokkee lu baax topp nga ñu topp seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen mbokk yi tey nag ñu ñëw ci président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw visite bi mu def fële ci Amérique ca New York mu nekk tertu bu am solo boo xam Sénégal yi dañ koo tertu foofu mu nekk ak tatagal bu yaatoo yaatu foofu ci Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci biir réewum Amérique son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ñëw googu mu ñëw Amérique ñu bëggee def benn taxaw seetlu gu weesuwut rek lu jëm ci wàllu sécurité président de la république son excellence fële ca Amérique xaw naa sooxe rawatina bi muy wàcc foofu ca fuul bu am doole bi nekkoon foofu ku nekk xam na ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ay noon ku nekk xam na loolu kon nag waru ñoo bàyyi ku nekk am accès ci moom ba ku nekk di ko laal am na ay photo yi ñu gis ak ay vidéo yoo xam son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu wàcce foofu ci Amérique ci fuul bu am doole boobu sécurité bi xaw naa seetaan wala boog xaw naa bàyyi xel wala boog wala xaw naa am na lu ko rëcc daal ba am na ñu koy teg loxo am ñu koy def yoo xam ne si nit ñu bëree bëri seen xel ñaaw na ci ñu jàpp na sécurité bu fekkonte ni doy na wala mat na wala bàyyi nañ ko xel bu baax a baax yooyu yëpp war naa mën a bañ a am donte nag président de la république des na ko laal ngir cofeel waaye nag des na ko laal ngir jim ko def leneen nañ bàyyi xel photo yi nga xamante ni si nii gis nañ ko waaw gis nañ ko xam ne gis nga loxoom ma nga ne di ko laal te yooyu nit ñu bëri bëri seen xel ñaaw na ci daal kenn waxoon ne manque de professionnalisme daa ne ci yi nga xam ne mooy sécurité présidence wala dañoo amut xam-xam wala dañ ko matiwu déedéet dañoo wax ne bu dee tukki di tukki meññ nañ yokk sécurité am parce que son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku nekk xam na ne de président la nekkul n'importe qui du càggi na dafa nekk rek benn membre de parti wala dafa nekk kenn ci biir gouvernement war lañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax daal ndax kañ gis ci image yi bu fekkante ni da ko bëggoon a def lu ñaaw yàlla rek moo xam yàlla rek moo xam bu fekkee da ko bëggoon a def lu ñaaw kenn mënut a wax ne defu ko parce que loxoom gis nga ni mu ko laal ci ginnaaw noonu moo tax daal war nañoo gën a bàyyi xel bu baax a baax ci sécurité bi rawatina bu dee tukki bu dee def bitim réew moom war nañoo yokk sécurité bu baax a baax ku nekk xam na ne bu tukkee dem bitim réew fu mel ne Amérique gis nañ sécurité boo xam ne ci dañoo xam ne ñii ay américain lañ foofu lañ nekk waaye daal ñi nga xam ne si ñooy sécurité président de la république war nañ ko mën a gën a yokk bu baax a baax ci biir tukki yi mi tukki wala biir visite yi mi def fële ca bitim réew parce que bitim réew ku nekk ma nga fa façon nit bu ne ñoo fa nekk jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen dox dig daja beneen ñaan ci beneen jàngat